رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله صالحين أجمعين إلى يوم الدين. seen mbokku Babacar SAMB ñëwaat na fii Senbataxal.com ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu doon def ci koor gi. tey tomb bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee muy l'islam nga xam ne juróomi ponk la juróomi pilier la yoo xam ne nit ki bu dugg ci l'islam il faut que mu matal ko mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaa zakat wa sawmi ramadan wa hajji baytillahi alxaram mooy seede bi ngay seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu gu di ko jural njëriñ ñàkk jaamu gi di ko jural lor ku dul buur yàlla nga seede te dëggal ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni nga saxal julli juróom nga génne asaga ci sa alal at bu nekk nga oor weeru koor nga aj màkk gis nga farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku am moyen te demoo màkk nee na nga dee nekk yahut sax moo ko gën kon nga gis ne am na ñoo xam ne dañuy yóbbu ay nit màkk waaye duñu mës a dem màkk même xatta sa ndey bi la jur balaa nga yóbbu sa ndey màkk sax yow da ngay joxe sa ponk ba pare nga doog a mën a yóbbu sa ndey màkk kon du càggee ne rek yóbbu nga sa ngay màkk wala yóbbu nga ay nit màkk aji nga màkk déedéet def nga lu baax waaye yow sa ponk l'islam matala kooku bu fekkente ne koor gi la itamit soo wéree waxuñu la nag nga tappale wala nga ne médecin bi nee na bu ma woor rek nangam déedéet mu leer na la médecin bi xam ne nee na la boo waree dana lu jural lor kooku koor daf lay daal di wàcc parce que dañuy wax ne le consentement du médecin est parfois le miroir où se reflète la loi divine waaw bu la nee bul woor baaxul ci yow waroo woor bu fekkente ne nag feebar la boo xam ne maladie bu hectique bu chronique bu hectique boo xam ne day continuer ci yow bu boobaa saa yoo ndogoo rek da ngay génne nga leel miskin ci lu koy suur ba fanweeri fan yi wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi jeex kon nga gis ne bu fekkente ne da nga koy fay bu boobaa da ngay leb boo wéree nga fay su fekkee jigéen bu indisposé la aussi jamono ji mu indisposé du woor dafay xaram waaye bu koor gi jeexee day daal di fay kooram bu fekkente ne julli la soo indisposé doo fay sa julli waaye bu koor gi jeexee tamit doo fay sa julli ndax dafa lay daal di wàcc kon nga gis ne l'islam dafa nekk loo xam ne difficile dafa nekk loo xam ne lu simple dafa nekk loo xamante ne jafewul waaye gars yi koy interpréter seen interprétation moo diis am ñoo xam defe nañ ne rek yàlla day ubbi buntu safara yi di lakk te fekk demeewu noonu bu mag wax naan Dieu qui a conçu les cieux et la terre est loin d'être un élément de recul dont sa seule préoccupation est de remuer les brasiers de l'enfer déedéet yàlla yërmande rek la bëgg ci ñun yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wali tukmilu iddata wali tukabbiru ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun yàlla àjjana la bëgg ci ñun bëggul ci ñun ay mbugal wér-gu-yaram la bëgg ci ñun bëggul ci ñun ay mbugal su ko defee nga am ngërëmal yàlla kon nag foofu la ñuy yem tey seen mbokk seen soppe seen xarit Babacar SAMB bu Imam Liberté 5B rajo Dunia 88.9 moo doon nekk ci Senbataxal.com ñu yem ak yéen fii ba ëllëg ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا